الحمد لله بالله وهو الأحمد إمام الله صلى عليه ربنا إله ولا سابق لله بذنوبنا تقبل منا واقبل كبانا وتجاوزنا moo sopp yàlla ak rasulillahi sabbilahi alhamdulillahi yaa gore yaa maandu ta tabe ta gëm lillahi su biro taxawaay salillahi سالك فضل الله يؤتي من يشاء يا لا كفل كسر فلو كسا سيف الموي ماغي باس يركيسه مصطفى تبجما جدونا مروه صفا wul Serigne Fallou bu leen ko faale ku Yàlla def ci réew mi santal Fallilou ayam gi naatal na Kajoor ba Waalo ku sib Serigne si wetti naa Seex Fallilou ku peeg murid yi man wetti naa Seex Fallilou man saab te dunnil ginnaaw bu fasite sab ku bey raw ci fasi day maare Abdullah si jógal te way Seex Fallilou Alaaji Fallu moom la Yàlla woolu la Bamba doon xalam jaama wan sasin moo ne ko jas ne dem na mag dellu si Sëriñ Fallu waayam du ñeetaani du dox di xaaraan desu ko xam sax ne defar na fii daan wa rahmatan katabtu wa kulli fa rahman wassirka wa qablu stara rabbi allazi bihtuhu tarka kalami wa niyati wa fihli توجهات إلى من كفاني سوء والضر والذكاء كفاني عفيز مانح الجملة الغداء ولخان أحبابا به الأظهر المفكاء كتبت وخصني سوء ربي مخاطبا
لمن خبه عنك الكريم فهمتك كرمت وفقت الكل يا خير مرسل عليك صلاة تصيبها أهجل المسكا كسفت دجاحنا وعرستنا معا عليك سلام حرفه يصدر الملكا كروبي يا النساء وعني جلوتها وحمل الخدا صحصحت والجهل والإبداع كسوت كما ألحم تسلخني جايحا ومن قبلي حملست يا خير من فكا كسبت نجاح البي وكل حميته بنفس الذي مهما استكى مستكن أسكى كهوسك تسميني بها ساب سارة ولي خط فيدا أهجل البحر والفلكا كتابك ديني وهو حلي ومونسي هداني به الهادي ونفسي به زكا كتاب كريم من كريم مكرم كفيت به الأحداء والظن والزركا ملكت بربي مهجر الموج واليمين بمدح الذي أنبى أذى الفلك كالحبل مرامي وحاجاتي لربي توجها بحمد وسكر وهولي كان بسكر مرادي كوني عبد ربي خديم من أخاطبه بالسكر والحب ذا هذني مساياك يا كلي لدى الكل خجلات ولكنها جلت عن النهر والنسم مقامات خير الخلق عن خير ربه مغيبة فلتقرأ عن سورة النجم محمد المختار لا خلق مثله عليه السلام له الأمر كالحكم محمد المخلوف ماح ومانع وبالحس معذوف مسؤول عن الوزن الحمد لله سلفت للبرم توبا محمد الفضل ما لولو سبي بور يالا ماي ميدي في سونو سانغ محمد لاني فكيل با خاجول ci xamu minde fi yalla borom bi lani sabbi bur yalla may adama ak awa sunu sang muhammad lani fukeel ba xajul ci xamu mbindeef yàlla borom bi laani mucc ki buur yàlla musal sunu sang muhammadu laani fukeel ba xajul ci xamu mbindeef yàlla borom bi laani Cheikh Abdullahi alhamdulillahi neena sabbi buur yàlla may àdduna ñoom sunu sang Muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamu mbindeef yàlla borom bi laani xol bu rafet bi buur yàlla may sunu sang Muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamu mbindeef yàlla borom bi laani Cheikh Abdullahi alhamdulillahi neena sabbi buur yàlla may Abdullahi ak Aminata sunu sang Muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamu mbindeef yàlla borom bi laani xel mu mucc bi buur yàlla may sunu sang Muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamu mbindeef yàlla borom bi laani sabbi buur yàlla may yonanti sunu sang Muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamu mbindeef yàlla borom bi laani texe gi
buur yàlla may sunu sang Muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamu mi deefi yàlla borom bi laani yéene sunu sang Muhammad yéene buur yàlla laani fukkeel ba xajul ci xamu mi deefi yàlla borom bi laani sag bi buur yàlla may sunu sang Muhammadu laani fukkeel ba xajul ci xamu mi deefi yàlla borom bi laani man xaar suweer kasra jaftero Tuuba ite jaw falay magale alhamdulillah sopp Seex Abdalaay alhamdulilah def leen ni ñu màggal bàyyi Seex Habibalaay alhamdulilah bi Abdalaay wax wa Amado bun Abdalaay Seex Abdalaay yaa di kan sulaay suma يا أخي الآية ثم نسيت لأهل الله قصة شيخ عبد الله الحمد لله صلبر وتقوى بفضل الله أنت عبد الله سنبي يا عبد الله من الماء بفضل الله والحمد لله إلى الإله شيخ عبد الله يا عبد الله صبر وتقوى بفضل الله ما نغناك أنت عبد الله سيدي يا المحب بمن يخاف صبر إن المحب بمن يخاف زيارتي إن المحب بمن يخاف لا إله إلا الله إن المحب بمن يخاف زيارتي إن المحب بمن يخاف لا إله إلا الله kudu magal borom Tuuba yàlla nga xamoo paati metti kudu leen magal borom Tuuba jana man yaxwa la ilaha illa Allah bal man yaxwa ziyarati inal muhibba yaxwa la ilaha illa Allah bal man yaxwa ziyarati
Nur hasin
sunu xol dina dal rawatina ni ñu ko àndee noonu ko daan àndee rek yàlla dina rafetal barke xoolal ñu kii bu defee noonu ko suñu Omar wax rek ñun ñëpp ñu leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal tam li nga xamante ni moom la alhamdulilah batale woon ak ñun muy Nuurullahi ñu ngi ci def kem suñu kàttan kon nag ñu ngi ci soññee ñi ci fàttali bis bii nag moom moo doon bisam daana wax ni yàlla moo jox koy def ci ndigalu suñu borom moom loolu war la am yitte la dem na ba naan bu dul woon bis bii ni ko suñu borom def ndigal màggalu Tuubaa dee la ko gis kon nag nañ ko fonk ne bu baax a baax a baax a baax di wax jëf ak ñaan ndax bis mi gën a sax gën a yokk bu ñu yaatu war gën a ci sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant nag mboolem ko fi teew rek di la ñaanal li nga bëgg yaa ko xam yàlla na la ko yàlla defal te mu gën ci yow barke alquran karim buñ fi nekk ni tudd ni ko sëñ Moussa waxe woon ci cérémonie bi ñu bari doon te mënuñoo tudd ñëpp waaye kenn ku nekk sa bopp ngay defal ndax man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zalaamin lil abid waaye boobu nag damay wax ni muy gudd moom la maam Cheikh ma Fall ba mu dina fi ñu jëf jëf doo fa muy gudd Alaaji Maam Cerno borom Baytel Maqaama moom la sëñ Bamba
Tuubaa njëriñ kooku